asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci siyaare bi ñaan sëriñ Mouhamadou Mountakha suñu borom gën koo yàggal suñu kanam gën koo wéral ak jëwrinam yëpp sëriñ Saliou si Mourtada mi jiite xëy asaraxee bi ak sëriñ Habibou mu suñ Fallu mi jiite Touba Ca Kanam mi yore xëy idaariya bi di jaarale siyaare boobu nag ci suñ saam ak sëriñ Sidi Mohamed ñoom ñi suñ saam yi doon def waxtaan wi di kilifa ci kër asakay waaye di jiital suñ Sidi Mohamed mi nga moom suñ Mourtada mi nga xam ne membre la ci xëy asaraxee bi teew fii ci teewaayu suñ Saliou suñ Mourtada mi jiite xëy asaraxee bi suñ saam mi it di ci membre jiite lajnatu tawhid wa ta'lim ci xëy asaraxee bi sëriñ Cheikh Mbacke ñan ñu ànd ak moom suñ Mourou Mamoun ñan muy membre ci xëy asaraxee bi ba tey di membre ci xëy idaariya bi ànd ak ba tey sëriñ Mor Bousso muy membre ci xëy idaariya bi ak sëriñ Modou Kurelo bu Ngaabu di membre ci xëy idaariya bi ak sëriñ Sidi Makhtar Bousso di membre ci al-lajnatu jamu wa tawsiya ñu dajale ak di seddale naka noonu sëriñ Baye sëriñ Bousso suñ baara imam moom di membre ci noonu ñun nit ñu bokk ci li membre xëy asaraxee bi ba tey bokk ci ñi dénk xëy idaariya bi kon ñi ngi jaarale suñu siyaar boobu di ko jëmee ci sëriñ Ahmadul Xadim ba ci sëriñ Basiru ak mboolem kilifa yu tedd yi ñu fekk si ñëpp di réer jataay bi lool di jéggalu it yéex gi agsi ci jataay bi ni ko ci làmmiñu kon ci ndigalul sëriñ Sidi Mohamed ak sëriñ Sam dégg nañ bu baax ni ko kilifa yi waxe ñuy wane rek ne kon kër asaka yi lu ñu taxawal la ci ndigalu sëriñ Muntaxa mi ko sañ a taxawal alquran xus min amwalihim sadaqa yonent bi alayhi salaatu wasalaam la jox ndigalul mu sañ a laaj asaka bu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki jullit ñi jaayanteel mooy ki sañ a taxawal yu mel noonu moo tax it kon ñu ngi ko taxawal ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ko sañ a taxawal ñuy taxawaay bi nga xam ne rek ñi daan jël asaka saa yi daan nañ ko def ni ñu ko xamee ci alquran ak sunna ne autorité yi sañ nañoo taxawal di laaj asaka yi nit ñi buñ sukkandikoo ci hadiisu Anas ibn Malik boobu muy wax ne am na ku ma sañoo bokk ci Bani Tamim daan na yaa rasulallah in adaytu sakata ila rasulika faqad baritu minha ila llahi wa rasuli ndax bu ma joxee asaka ki nga yebal ci ñun ndax boobaa ndax sama jaan wàcc na yonente bi ne ko naam isa adaytaha ila rasulihi faqad barita minha falaka ajruha wa ismuha ala man baddalaha boo ko xasee ba jox ñooñu rek nga xam ne ñun ñoo leen jox ndigal li seen jaan wàcc na bàkkaar nag bu ca amatee ci jëmmi asaka ja ca ñoom ñooñu ko def nu dul noonu ñooñu la bàkkaar bay war loolu bu ñu demee ci sayxu xalil bu ñu indi sartu wujubin in kaana wa balaxa da ko ci dooleel loolu nag moo tax kon kër asaka yi suñu borom dimbali leen ci légitimité laaj asaka ginnaaw bi ñu amee ndigal ci sëriñ Mouhamadou Mountakha mu boole na borom xam-xam yi nekk ci yoon yi ñëpp rek ni ñu ko tuddee xëy asaraxee bi am na ñaar fukki membre ak juróom-ñett yu ci nekk ak juróom-ñeent am ñeenti bànqaas am na benn bànqaas boo xam ne mu yor lajnatu bahs wal ifta suñ seexoon adoo doon moo ko jiite mooy gëstu ci masala yi ak laaj yi ñëw ba pare di ci tijjee am beneen bànqaas boo xam ne mu yor lajnatu tawhid wa ta'lim suñ sàmbusa mii moo ko jiite nga xam ne ñoom wàllu sensibiliser nit ñi ak massification beeg loolu lépp ñoom daanaka ñoo yërënt li ëpp ci liggéey bi yàlla def na ne daanaka moom moo ko xaw a gàdd bokk na ci ñi ko gàdd ànd ko it yeneen i kilifa yu bari docteur suñ Seexuna Mbàkke mu suñ Mourtada am suñ Fàllu ak suñ Mamour am ñu bëree bari ñu ko jàppale ci liggéey bi am beneen laj na boo xam ne laj na tu riqaaba mooy contrôler docteur suñ Moustapha Diop Ndar jiite ko ànd kook ñu bari sëriñ Fàllu Bousso Assane ak ñu bëree bari bu dee lañ na bële nag ay docteur Abdou Hadj Sané ak docteur Khadim Silla borom xam-xam yoon wi daal presque ñëpp ñi xam ñi spéci ñëpp ak suñu affaire ñang ak ñu demee ñu ngi ci
lii suñ saam doon tuddi lu ju bari masale yi nga xam ne dafa accès guñ ci kii guñ ci dañuy dajale daal def cosaan li rek mooy natt dëppale ko ak comme ni ñu ko defe woon ci sàkkaatul fitri bi natt daal koy dëppale ak peeseel ko seen bopp ba mu joxe lim bi nii la ñu tijjee ci ab tijji daal koy def noonu. kër asaka yi banqaas yi mu amagul bu weesoo Touba amagul na banqaas Thiès ci jàkkee Madinatu Munawwara banqaas la ci kër asaka yi am nañ ba tey banqaas boo xam ne ay représentant lañ muy Dakar ndax fi mu ne nii rek bu ñu doon wax ci at mi bu ñu tàmbalee ak léegi ñun en tant que membre hay idaariya bi nga xam ne danañ di gis li fiy tàbbi ak li fiy génne waxtu wu nekk jamono ji ci ndigalu ñoom hay sarxiya bi ñoom ñooy joxe ndigal waxtu wu nekk ne li nekk ci kër asaka yi na génn nañ ko jox seen borom loolu ñu tëj plateforme bi tàmbali ko joxe kon ñu borom xam-xam yi taxdiide rek faqir mooy kan moo tax dañuy wax ne asaka du gunge ku ñàkk waaye day xeex ak ñàkk maanaam du rek day jël 10 000 francs 20 000 di ko jox nit ki at mu jot mu koy xaar day mel ne ñàkk gi mu nekk da nga ko ciy gunge waaye dañuy fexe ba moom ñu teg ko ci yoon woo xam ne du ñàkk diir su gàtt mën naa cee joxe rek exemple ci séddale bii ñuy def lu toll ci juróom fukki nit ndax fii may wax ak yéen 13 millions yu dajaloo ci kër asaka yi tëj na ko ba jox ko seeni borom bu dee koor gi nag lay doon dana am ci am pàcc bu bari boo xam ne social lay doon donte li mu koy def bariwut ndax objectif mooy ruuxu zakat ñu koy jiima sàmmanteel ci ñooñu am na ci juróom fukki nit ñoo xam ne dañ leen a jàpp la ñu yëngut ci ab yëngut mën naa ci joxe exemple bari na ci ay soxna yoo xam ne dañ doon jaay ndox ci mbedd mi ñooñu kër asaka yi ni mu leen di jàppalee mooy da leen a jëndal ay frigo xool ci ñoom nan lañ daan liggéeyee yëg na dañ daan jël am ndox ci jaaykatu ndox yi di ko jaay ñu dem fayal leen bor bañ fa amoon jox leen loo xam ne danañ ci mën a jënd marchandise bu mu ne ñëw benn weer jëm kaw jëndal leen frigo yoo xam ne 400 litres lay def ca du consommation bu yomb lay def daal leen di bàyyi nga xam ne moom leer na ne fii ak at moom soxlaatuñ ko leen jàppale buñ ci góorgóorloo daal dem naka noonu bu dee ci Dakar it ndax Touba bariwul waaye Dakar lu mu néew ñetti cik-cak moto yi ñuy jëlee ñuy defee livraison jëndalagun nañ ci ñetti lu mu néew ñett ñu mën a tudd yoo xam ne am na ci ñu ko defoon léegi yokk nañ ma nekk lim nga xam ne moom it dèjà départ na pour mën a amal boppam dépense ci mag cay continuer naka noonu it génnee nañ ñoo xam ne am na ci ñoo koo xam ne bi muy agsi ci ñun boobu mi ngi police ci bor bu ñu xoolee bor bi it fay ko dañuy calcul xool moom lan lay fay bu fekkee day liggéey exemple am na ñu ko ñu fayal bor koo xam ne dafa nekkoon ci liggéey waaye bor bi mi ngi ci yoon bi ñu xoolee moom xam ñaata lay fayoo bu dee bor bi dafa indi mu nekk 500 000 exemple moom mi ngi fayoo ko 250 000 ndax dañ ne warut a nekk bor bu muy yàq wala na nga ko kiyee na leer ca ñaareel ba it na dëppoo bu mu amut la war a doon kon dañuy calcul li muy am ak bor bi parce que bu fayee bor bi dugal ci salaire am ñu mottali ko it mu xëy suba yàlla ne am na ñu koy def te am solo mooy fayal nañ ko bor bi ba kenn du ko tëjati rek boobaa dañuy calcul li muy fayoo bu dee 250 000 lay doon la ca des ñu xool li nga xam ne boo ko fayee kenn du ko tëjati ci li ci des na ko mën a kii ñëwaat yi mottali li ci des ndax dafa am ay moroom moom yu bëree bëri ñuy def noonu lu mel noonu en général noonu mooy ni nga xam ne moom la kër asaka yi di liggéey kër asaka yi nag ay comptam dafa beru maanaam mustaqil la nekkul loo xam ne dafa bokk ci biir Touba Ca Kanam Touba Ca Kanam ci ni muy session ni muy saytoo moom lay saytoo kër asaka yi maanaam ci lu ñuy jekki-jekki rek soxla benn mudir di ko fay soxla benn secrétaire di ko fay soxla leen am nañ ci kër asaka yi moom secrétariat parce que téléphone la boo xam dafa am téléphone boo xam ne toujours nit ñi dañuy jokkoo ak moom ci la masala yi jaaree ñu ko yóbbu ci ay sarxe bi ci la ñuy jël asaka yow moo tax am na ko yore waaye nag yenn li ci des lim tollool ci biir Touba Ca Kanam moo ñuy teel loolu ba keroog dooleem di àgg ci soxla koo xam ne du set ndax liggéey bi li ñu koy soxla du bari moo tax am na benn compte boo xam ne bu dee exemple asaka yi ki koy dugal toujours bu wootee ci numéro bi moom dana identifier ki joxe asaka fan la dëkk ak fan lay liggéey loolu buy enregistré asaka ji dugg si da koy def bu ñu demee bay seetlewaat asaka yi dañ koy delloowaat ca région ba mu jugee woon ndax téléphone bi moom daanaka bu compte bi nekk xësee ba nekk benn di weef rek mi ngi mel ne Tiib la dëkk wala mi ngi mel ne Dakar la dëkk waaye yow mi koy dugale foofu bu ñu ko génnee day disuwaat foofu waaye ngir mu nosu di leer liy duggaat ni muy génne moo tax day dafa nekk benn compte exemple bu fekkoon ne dañ ci am benn weef it bu demee weef ba fees boobaa moom da koy jël daal koy verser ci compte central bi ñu bind xam nañ ne li jógee Tiib lii la bu ñu demee ba tàmbalee borom xam-xam yi dëppoo ci ñu war ko séddalewaat
ñu xam nañ ne chiffre bi jóge woon tiib ñu woo seen coordinateur bu fa nekk jaarale waat ko ci moom du mu dem ba mu des lu mel ni sakaatul fitri nga xam ne amoo jotug mën a jël lépp indiwaat boobaa nag moom asaka yi sakaatul fitri bi léeg-léeg am na ñoo xam ne bu weeru feeñee lañ koy doog a dugal moo tax dañuy joxe numéro ka nekk ci gox ba direct ngir sakaatul fitri bi mën a dem ci moom li ñuy soxla ci moom rek mooy nay xam ne dugg ci moom ñaata la bu ko séddalee ba pare yónnee ñu limu ñu ko jox ñaata la ñu boole ko ci rapport kër asaka yi ndax bu ñu tëj mën a xam ne asaka yi jóge woon sakaatul fitri bi jógee Thiès exemple lii la woon ñoom bi mu accès jox nañ ko nangami nit ñii lañ noonu la demee ndax li ëppoon solo ci liggéey bi rek mooy fexe woon ba farata bii nga xam ne ñu bari demoon nañ ba xaw koo faay ñëwaat njël bi nga dañ doon taw yi rek daawuñu nangu sax léeg-léeg ñu nit di laaj naan nan lay def te ma andi sama nit ak ñi ma daan jox ñu ne ko déet ñun ñu am solo mooy ñu tabax yàlla yow ba nga xam ni ñu ko war a joxe di ko jox ndax mën ko jox association boo xam ne ndax am na ndigalul que jullit ña jaayanteel ngir jox ko asaka ndax ko loolu it mën naa seetaat ci jaanibul fiqh yi ndax kooku war naa laaj asaka wala déet léegi nag yàlla def neen dafa nit ñi ñu koy tàmbalee xam si ndax bi at mi tàmbalee ak léegi li ñu séddaleegul bu bii pare dana àgg ci 21 millions moo ëpp li ñu séddalee ci at mi yëpp at mi ñu génn yëpp bi at mi tàmbalee ak léegi ndax janvier bi joxe nañ li fi nekkoon du ñàkk am na nag mënees naa wax nag ne kenn rek moo joxe xaaj bi daanaka ca dafa barkeelu ci xam ne coono bi mu daan am ci di joxe asaka ñu jàpp ne dañ leen ko ameel toujours léegi daal bëgg na loolu wàcc ko mu jokkoo ci kër asaka yi daal di jël lu am solo ci li mu daan joxe asaka tàbbal ko ci kër asaka yi daal koy doxee ndax dañuy bañ it kenn gàññu ci ne lii laay joxee dama bëgg ngeen defal ma ko nii dañuy bëgg rek mu bàyyee kër asaka yi ak ni borom xam-xam yi rëddee ne noonu lañ ko defee ñoom ñu liggéey noonu bu fekkee daa nga ko joxee gis ne 5% wala 2% wala 10% da nga bëgg mu jaaree ci kër asaka yi bu leen ko joxee ñoom dañuy tënku ci ni borom taalimaat yi xëy sara yéen joxe ñoom ñu séddalee ko noonu nga xam ne fii may waxee yéen séddale bii ñuy def comme dafa tolloo ak Ramadan nga xam ne day bari social lu toll ci ñaar téeméeri nit danañ ci bénéfice 50% yi nag 1/4 bi 50 personnes yi ñuy liggéey lañ ñoo xam ne ñi ci leeragut dañuy tàmbale ak ñoom ab liggéey daal di téye beneen somme bi taxaw xaar la fii ak 15 jours ñu yebal fa benn commission loolu lépp nag Touba Ca Kanam moo koy taxawee moom maanaam fi mu ne fi bi ñu ñëw fii soxla nañ oto yi ñu indi man damay jokkoo commission logistique bu Touba Ca Kanam ne ko dañoo soxla oto pour dem Tiib ñoom ñoo ñuy déplacé jëriñu Touba andi ñu fii bu ñu soxlaa defi am na ba tey commission yi defi enquête ci ñi ñu war a jox it boobaa damay jokkoog waa idaara bi wax leen ne dama soxla demee noonu ñu am loolu expérience xool lii ñu war a def yan taalimaat la joxe asarahiya bi wax ne ci lañ moom lañu war a def ñu jox leen taalimaat yi ñu ànd ak moom daal dem defi liggéey boobu ñu war a def bu dee asaka ñu war a jëli ñu jëli ko fexe bu yóbbu ko fenn bu doon loo xam ne dañoo wax ne waruñu ko wecceeku waaye fa mu jógee kenn mënu ko andi bu ñu ko weccee ko fa bu andiwaat ko it ñu wax leen ko ñoom bu ñu joxee ndigal ñu jëndaat ci lu mel ne asaka jooju ñu dafa nekk war a nekk nature boo xam ne ñu ko war a jëndaat it dañ leen bu ñu ko waxee nañ ko waroon def rek lañ koy def ndax loolu lii may wax lépp ay expérience la yoo xam ne jaar na yàlla def na ne sax ki njëkk a jëflante kër asaka yi ginnaaw ndigalul sëriñ bi dugal ci asaka yi nature am mooy sëriñ Modou Abdoulaye imam bu xam sëriñ Moussa Basir imam Daaru Minam moom moo njëkk a dugal asaka am ci li ñu enregistré ci kër asaka yi loolu moom yàlla def na tawfeex boobu ci bi mu tàmbalee laaj rek bi kii bi génnee asaka am moom mooy turu ki njëkk a enregistré ne asaka am dugg na ci kër asaka yi loolu la bu ko defee nag chaque ñetti weer yu nekk obligatoire ñoom borom xam-xam it nañ daje bu dara xewut lu bees bu dara lu xew lu bari lu mel ne ñoom suñu saam bi ne dinañ waajal daje ci biir semaine bi ngir génnee bayaanu sakaatul fitri bi bu ñu ko defee nag ñu xool suñu correspondant yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu nekk rek ñu jël ko jox leen ko boobu boobaa it naka noonu li jógee Dakar toujours bu ñu koy delloo it ñi nekkoon ci plateforme yi dañ koy jël yónnee ko ñu nekkal Dakar ñoom it ñu wax ñu nekkoon ci ñi ñu enregistré woon ci ñu waxoon ne lii la ñu saytu ko ba càmbar ko daal di wéyal lañ bëgg a def ñu doog koo joxe bu ñu paree yónnee ñu rapport noonu la ñuy def ci lii fi mu ne nii asaka ji ñuy séddale Dakar la ak Thiès Dakar ak Thiès ak Touba nag région Diourbel rek ñoo commencé jëflante ak kër asaka ci ñu jëfandikoo ak Louga ak région Louga ñooñu la ñu enregistré goon seen asaka ju mas a duggagun ci biir kër asaka yi ak di jàll si ñoom loolu daal bu fekkee ne leer na mën naa koo tënk ci doxin wi nga xam ne kër asaka yi mi ngi koy doxe ginnaaw bi sëriñ Mouhamadou Mountakha joxe ndigal li ñun ñu bokk ci ñi
sàmmal hay'a sar'iyya bi doxin woowu ngir hay'a idaariyya bi di mën a respecté taalimaat yi nga xam ne kër asaka yi def na ko. ndax mbirum asaka bokkut ak mën naa am Touba ca kanam nga xam ne day laaj mu defaree dëkk ba nga xam ne li muy laaj lépp biir Touba la yam moom la concerné ñun en tant que membre mën naa am ci biir Touba ca kanam, waaye nag dañuy fa nekk ngir di sàmmal hay'a sar'iyya bi li muy wax ngir ñu koy def xam loolu moom jullit ñëpp la concerné. ndax bu weesoo sax un quart yi dugg ci kër asaka it Dakar lay jóge bu dul woon sax daanaka joxe bu mujj bi nga xam ne daa am solo ca jóge Touba Dakar ak Touba ñoo tolloo woon lu ñu dugal ci kër asaka yi ci at yi ñuy weesu yëpp. waaw ñoo ngi jégalu bu baax bu amee lu ci leerut ci ñun ñu ko doon jottali la. wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa hudaa. yéen mbokki jullit yi ñi ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di nuyu mbooloo mi fi teew nag di jagleel ab nuyoo imaam Sëriñ Basiru Mbàkke ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi di ñaan sunu borom nangul ñu suñuy jaamu yàlla ak mboolem ñu ci def ci lu baax. di leen nuyu bu baax a baax ci turu délégation bi ñu àndal di jóge ci kër asaka yi te ci doon def waxtaan wi bokk ci muy Serigne Sam docteur Serigne Sam Bousso ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne diglu nañ ko fi muy waxtaan wu am solo wu matale wu yaatal wu tegu ci xam-xam di waxtaan woo xam ne képp ku ko diglu rek dañ ci mën a jariñu bu baax a baax a baax mu doon tamit waxtaan wu mat a tasaare bokk tamit ci sensibilisation yi nga xam ne moom la kër asaka yi def at mu jot di ci soññaat nit ñi bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne ab rukk na la ci arkaanil islam nekk farida tamit ci ay farataam di loo xam ne nii àq la joo xam ne nii fuqaraa yi masaakin yi ñoo ko moom te sëñ bi di ci soññee sëñ Mouhamadou Mountakha joxe ci ndigal ngir ñu taxawal ko ngir di ci saytu di ci organiser lépp lu jëm ci wàll gi. sëñ Sam nag ci biir waxtaan wi am na ay tomb yu am solo yu ci junjaale muy ci monde islamique bi ñu ci bari comme lu demee ne ay Malaisie ak sargale ca Caire ak yu demee noonu organisation yi ñu ci def muy yu am solo muy ñoom ci wàllu googu dañ cee avancé lool. buñ xoolee Malaisie googu ñoom tamit ci wàllu même ba ci ay assurance ak yooyu yëpp fexe nañ ba amal ci islamique yoo xam ne boo demee ba Gambie sax ñu ngi ko fay jëfandikoo nga xam ne ñu demee noonu teg ay borom yu xam-xam ak i commission yi dox ci wàllu yooyu. kon bii buñ ko organisé ni ko sëñ bi bëggee yaakaar naa ne dana doon luy amal njëriñ loolu dana fi xeex tamit comme ni ko sëñ Sam waxee dana xeex ñàkk gi ba nit ñu bari mën a gis seen bopp ci société bi kon ñi ciy soññaat nit ñëpp ñu gën a bàyyiwaat xel kër asaka yi di ci bokk comme ni ko dëkk bi defee waaw waa dëkk bi tamit ñu leen ci soññaat bu baax ñu gën cee jëflante kër asaka yi bu baax a baax ndax comme ak bànqaas la ñoom ba lépp luñ soxla ci information rek di ci jëflante ñoom ni ñu ko amale nii. kon daal ñu ngi ciy soññaat mbokki jullit yëpp di leen ci sensibiliser waat bu baax a baax di rafetlu waxtaan wi yaakaar naa ne sëñ Saliou Jaxate lépp lu aju ci wàllu leeral yi ci kër gi ni muy doxe leeral na ci li ci ëpp solo lépp muy loo xam ne sëriñ Saliou Mbacke mu sëñ Murtada moo ko jiite mu nekk tamit ab bànqaas ci Touba ca kanam waaw mu di ko saytu ñu ci soññaat ñëpp daal ñu gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax yeneen dëkk yi nga xam ne bokk buñ ci tamit ñu ci bari ñu leen ciy soññ ñoom it ñu jéem cee bokk ba ni ko sëñ bi bëggee ñi mën koo amale noonu ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di rafetlu jataay bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah
la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf